dëgg la moom laa la wax moo tax ma ne la pour mu bëgg a jaar fa mu jaaratoon fa mu ëpp ko doole comme na mu ko ëppee woon ba ñuy bëree ca mbapat yi mais bu ñëwee tolloog doole Franc. non mbapat bi kay Ousseynou Kaay ma wax la. non mais xoolaatal non mais xoolaatal. mais man déglu ma xoolaatal Franc bu premier baax a combat yi baax. da ko doon nokkat da ko doon nokkat li ma la wax dégg nga la Amérique ñëwaat dernier combat yëpp non day yàgg day xaw a yàgg rek mais da koy daan. non dañoo machine le waa déggoo li ma la wax day xaw a ay machine laa ko tuddee ay points yi génnee par points yi moom laa la wax léegi nag moo tax ma ne la Franc dafa gën a ñëw ci diggante bi. te dafa am loolee seetluwul ci combat bi yéen. déet may ma yeggale fi ma nekkoon ba tey. doxalal moo doxal comprendre dafa nekk combat boo xamante ni dafa nekk combat boo xamante ni Ndeye Mbacke moo tax rëg-rëg boobu ci boppam faaw mu bañ a juum ci préparation. parce que gis nga làmb ju ñëwagul. bul topp ñoom Modou Anta mii rëg-rëg dafa tuuti bi ma ko gisee arène ba dama ko xeeb nangam nga teel a soobu ci. mbojj moo xamante bi ni yàq ko jotagul te yëg seegul bu boobaa mooy waral mbër di épuisé di teel a sonn moo waral mbër nga gis ko ci 2 mois mu yëg benn état de forme bi jekk saa yi bëgg a wàññiwaat adversaire am yokkuwaat mu bëgg a yokkuwaat comme moom bu ko defee da ngay fausser sa entraînement gis nga combat bu dee 5 mois de préparation la. Rési xool leen connexion bi waaye. combat bi bu fekkee ne 5 mois de préparation la si c'est vrai. ci lañ bokk nga dem ba dugg ci 2 mois préparation yu mujj yi. bu ci sa programme faussé yow dootoo am flécheur. sonn dalay gaaw a dikkal sa programme day yàqu dootoo xama ci dut ngay nekk léegi bu ñëwee ci Franc dafa nekk mbër boo xam ne dafa am facilité bëre te li muy def ragalu ko te man combat bi bokk naa ci ñi nga xamante bi nii wala man boog loolu laa ba combat ba taxawee ma ne leen man de bu ma doon Franc billaay damay rayante rek du ma bëree moom damay xeex ak moom wallahi indi ko alxatir waay yow xoolal sëñ bi Franc droite lay jiital mën na dóor droite bu dal mën na doubler droite mais dama naa koy sa loxo gauche bi demal nga defari ko Franc faaw mu xeex ak rëg-rëg xeex bu salte parce que rëg-rëg saa boo déparé jëm ci kawam ku yi takkarnaase wu day sàngoo loxo yi. ñoom ñaar nag ñoo yem foofu bugguñu ku leen attaqué. Franc boo déet bokkuñu de yamuñu de Franc saa boo ko attaqué da lay doubler droite. Franc doo ko attaqué ci làmb muy daw. saa boo ko dóoree benn da lay doubler ñaari def na ko mbaytin. moom tafaatin bi amoo loo ci seetlu Franc ak tafaatin. sa waay Franc bokkut ak ñii de bokk nañu ci ñuy bëree ci nen dama ne la dafa nekk mbër boo xam ne dafa am facilité bëree te nday combat bii nii loxo góosam boobu noonu man du ma coach de xëy na nag Franc maa ko mag xëy na peut-être maa ko njëkk a seetaan làmb parce que maa ko mag comprendre mais dama ne la mënuma ko jàngal sport parce que génn na dem fréquenté ji yeneen coach yeneen professionnel ba am lu mu capté ci entraînement mais dama ne la combat bi loxo góosam bi da koo war a defar combat bi da cee war a xeexe ñaari loxo ba pare moom dafa am partie bu mu war a bëri ak rëg-rëg moom wët a bëreeg rëg-rëg ci bëre boo xamante bi nii da ngay bëree li ko dagge ci seen kii bi dënn bi wàcce ci suuf bu mu bëree foofu parce que Franc boo dee xool rëg-rëg moo ko gën a complet ci suuf Franc am nay tànk de mais li ko daggee ndig li jëm kaw moo ëpp rëg-rëg boo dee xool tànk yi macha allah boo ko gisee da ngay xam ne lii tànki mbër dëgg la Franc ak Bombardier ba ñuy départ ñoo nuróoy tànk lii ma wax nag du neex a seetlu comprendre nga mais dama ne la rëg-rëg fu mu mën di bëreeg Franc ci gauche ci droite ci kaw ci suuf arrangé na ko mais Franc dafa am fu mu war a bëreeg rëg-rëg li ko daggee ci ndiggal rëg-rëg jëm kaw fi la war a bëreeg moom te bala faa war a bëreeg moom dafa war a xeex ak rëg-rëg comprendre moo tax ma ne la combat bi dafa nekk combat boo xamante bi ni man lenn rek laay wax Mansour Ba bu mu tëj benn porte na ubbi porte yëpp parce que nag atte bor fay dañu fekk woon dañoo war a nettali te nag fekk bi dafa yaatu de am na ci région yi am na ci département yi am na ci atta yi am na ci fu ne na ko ubbi ba ci xoolal ci séeréer yi fépp foo xam ne TV nekk na fa wala expert nekk na fa wala amateurul làmb na fa jàmbaar dem na fa li attends na fa li TV dem na fa keneen ak keneen dem comprendre te Lamine ak Babacar dafa am lu ñu am ci ñoom depuis ñu bëree seen combat ba jaxasoo woon coow li bari ñu xëy dem jëlee rëg-rëg xëy jëli Franc gis nga atte bor fay la date bi dafa yëg si mbooleem lu waaye xamal sa morom nañ ko génne teg ci te loolu nag moo waral promotion wu combat bi di dox beneen bi ci topp jiili lu metti fexeel ba camp wu rëg-rëg moo xam daawur ba nga xam ne dafa tukki moo xam moom ma caara yi moo xam layti seen moo xam ñoom biraan ñi fekke ñëpp nañu wax camp wu Franc lampe bi nga xam ne moom la doon àndal lampe bu njëkk comprendre nga dafa fekkee lu bëree bëri gis nga ñoom mbalka mag ñii lu mu metti nañu wax ñooñu ñoo yor cafkaal combat bi te saa buñ teelee génn li booy naan départ naa ci am parce que mënuñoo fexe ba rëg-rëg du leen dugal ci làmb ji li leen rëg-rëg waxoon bëri dem ba jaay mi ngi fi non lool
non xam nga man daan nag na ko seetaan xam nga non xam nga seetaan xaaral ceddo dimle ceddo xaaral ma ñëw dafa réew wax ju ñaaw lay wax maanaam xaaral ma ñëw gis nga làmb jooju dafa nekk làmb boo xamante ne wax ji rek moo fi nekk mais ñoom ñaar dañoo bëggante dañoo bëggante pour bëre ñoom ñaar dañoo bëggante ay kuñ ci daal maanaam parce que xam nga lan moo tax Jili mooy may ma foofu xam nu ñuy def dañuy dem seetaan combat Reug Reug ak combat Franc gars yi seetaan ko daal di ñëwaat si plateau bi. ñoo sonn bu ñu jàpp ñoom la ñuy jàpp bu ñu dóor moom la ñuy dóor mbokk yi arbitre baa ngi noonu mi ngi wax ak Franc da koy laaj ndax pare nga laaj na Tapha ndax pare nga la ilaha illallah arbitre bi su dee na ko bay balla 18h44 minutes billaay ndeysaan 19h mooy 16 minutes ñu ngi lewtoo Franc mi ngi koy xool ci bët ndax day gaaw day gaaw ndax day gaaw Franc mi ngi koy xool Franc ak Tapha Tine Franc mi ngi déplacé wu Franc la ñu jàkkaarloo la ilaha Franc mépp na Tapha Tine moo ne woon Franc ginnaaw mépp na Franc mépp na mépp na waaye demul ñu ngi doxee wet ñu ngi doxee wet ñoom ñaar Tapha Tine ak Franc waaw Tapha lii la war a bëri lii moo ko jik mais Franc dafa war a jeexal combat bi ci minute yu njëkk yi Tapha cokkaas dafa cokkaas na laa ilaha illallah waay bay balla waaye ndeysaan Émile François Gomis ak Tapha Tine laa ilaha illallah sàcc bi laay bañ de ay bi combat bu ne am na fi combat bu dee ay cay bi combat Tapha Tine sànni na benn coup waaye sànni na benn coup mais nag Tapha coup yi muy sànni daf ko war a xool bu baax Tapha sànni na coup Franc sànni na coup Tapha sànni na ñu ngi ci wat saaku yi mais Tapha leen daal xamal bu xoolee ba Tapha ba mais tànk bi jege na de bay balla waa dafa jege Franc li mu bëri baax na combat rapproché la war a bëri waaw Franc mépp na mi ngi yéeg di wàcc day ñëw dañuy xeex mais Tapha dooni mi doon baax na est-ce que baax na baax na ma ngay kor de Franc laay ragal mu jël coup ci kor bi de Franc ak Tapha Tine ñu ngi lewtoo ba léegi ñu ngi lewtoo une minute ba léegi ndeysaan ñu ngi lewtoo ci biir arène nationale Franc dafa war a jeexal combat bi ci minute yu njëkk yi ah waaw loolu bokk ba avantage am la mais mi ngi jël ay coups ah waaw mais si mais coup yi nag li ci dal ba gigoo ma ni benn coup dal na ci de coup dalul mais Franc mais Tapha Tine façon xeex bi muy xeex est-ce que baax na aussi mais mu ngi koy dàq pour muy génn waaw mais dafa war a déplacé wu day xeex war a déplacé wu kal jël daan na ko Franc daan na Franc daan na Franc daan na Tapha Tine Franc daan na ko Franc daan na Tapha Tine Franc daan na Tapha Tine waa Tapha Tine lii la ay bay bal la Franc mi fu mu jëm ay Tapha Tine lu ko dal ay waay Franc fu mu jëm 16e combat ay waaji 16e victoire ay Franc mi Franc li mu bëri tey la war a bëri ay Franc mi Émile François Gomis la ay Franc xamatuma ci moom dara njaago kutu bi xamatuma ci moom dara ku koy arrêté kii ku koy arrêté ku yebu xool ko nii ku arrêté nee naa la booy bi nee naa la ko mu yegg ci say cër moo la mën naa bëre am na doole waaw mën naa xeex naan la il est trop à l'aise ci biir combat dafa nekk à l'aise mais Tapha Tine tey nekkul ci combat bi te yàlla façon bi mu xeexee moo la koy wan nekkul ci combat baa ngi noonu Franc daan na Tapha Tine weex 3 jours ñun li ñu def xam nañ ne déglu arbitre bi waaw ni mooy waaw le champion du monde MMA waaye le champion d'Afrique en lutte sans frappe mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi Boy Niang moo féete ndijoor Reug Reug moo féete càmmeñ ñu ngi noonu di la waatoo round d'observation la ñuy def attention kenn nanguwul dem ci ñoom ñaar kenn nanguwul dem ku nekk ngi déglu sa morom waaw kenn ku ne dafa am looy sóoraal daa mel ni Boy Niang mi ngi ci yoon waaw dinañ xeex ñoom ñaar waaye dinañ bëri loolu la waaw Reug Reug ñan na taf ci dënd bi Boy Niang ak garde gi jàkkaarloog moom waaw lamb bu toll fii géwël yi rek ngay dégg bu lamb toll fii géwël yi rek ngay dégg Boy Niang ak Reug Reug mbokk yi ñoom ñaar demee nan wet déplacement latéral ci Boy Niang ak Omar Kane Reug Reug mbokk yi ñu ngi noonu attention ñu ngi lewaatu combat bi résilience la moo tax dañoo war a xeex dañoo war a bëre waaw loolay tam bi résilience Boy Niang ak Reug Reug
attention ñoom ñaar waaw aj na loxo yi ci kaw wàcce wan na ko Boy Niang la ak Reug Reug ñu ngi lay waatoo ñaar ku nekk ngi déglu sa morom. ñaar ku ne ngi déglu sa arbitre bi nee na leen bëre leen. waaw bëre leen waaw ñoom ñaar bi mu taxawee 2024 waaw ba 2026. ba 2026 waaw yàlla ba combat bi yàggee noonu contact bi waaye ñu ngi noonu mbokk yi attention round d'observation ñoom ñaar Omar Kane Reug Reug ak Boy Niang ñu ngi lay waatu ci féete nu ndijoor ci féete nu càmmoñ ñoom ñaar ñoo ngi noonu Boy Niang ak Reug Reug attention waaw ñoom ñaar dañoo xaw a sore 1 mètre dox na seen diggante. dafa sorante. 1 mètre dox na seen diggante. mais ñu mente wuñu. alors loolu waaye Boy Niang ak arbitre bi ñëwaat na. ñu ngi noonu mbokk yi Boy Niang ak Reug Reug maa la wax loolu Boy Niang ak Reug Reug waaye bu na am Gueye série madame Gueye borom éclat de fii tey ru ma reporté ci Boy Niang ak Reug Reug yaay borom waaw waaw ñu ngi noonu Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu mbokk yi Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu di lewaatu attention ñoom ñaar dañoo sorante waaw 1 mètre war naa dox seen diggante ndax seen ay loxo laalantew Boy Niang rallonge bi mu yor arbitre bi àtte na combat bi. arbitre bi àtte na combat bi woo leen ci digg géew bi waaye nañ bëre waay waxante wuñ woon lii. waaye leen seen yaa bëgg te laale. laale baaxu góor la. pël bu rafet ak Fatou Mbaye sax laale na. jeex na bu yàgg. waaw maa la wax loolu mbokk arbitre bi sifflé na combat bi ci diggante Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu mbokk yi Boy Niang ak Reug Reug attention Boy Niang ak Reug Reug waaw ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar ci diggante Boy Niang ak Reug Reug borom éclat de fii tey ru ma reporté ci Boy Niang ak Reug Reug yaay borom waaw waaw ñu ngi noonu Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu mbokk yi Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu di lewaatoo attention ñoom ñaar dañoo sorante waaw 1 mètre war naa dox seen diggante ndax seen ay loxo laalantew Boy Niang rallonge bi mu yor arbitre bi àtte na combat bi. arbitre bi àtte na combat bi woo leen ci digg géew bi waaye nañ bëre waay waxante wuñ woon lii. waaye leen seen yaa bëgg te laale. laale baaxu góor la. pël bu rafet ak Fatou Mbaye sax laale na. jeex na bu yàgg. waaw maa la wax loolu mbokk arbitre bi sifflé na combat bi ci diggante Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu mbokk yi Boy Niang ak Reug Reug attention Boy Niang ak Reug Reug waaw ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar ci diggante Boy Niang ak Reug Reug mbër waaw waaw mbër gàlle bu guddee fooy fanaan waaw waaw Boy Niang Pikine lay fanaani si ta pépinière Reug Reug Caaroy lay fanaani waaw waaw attention Boy Niang mu ngi dox ci kawam waaw Reug Reug dafa commencé jaaxal Boy Niang Reug Reug dafa commencé tak Reug Reug dafa commencé jeexal Boy Niang maa la wax loolu Reug Reug ak Boy Niang mi ngi noonu Boy Niang gëdd na ko mi ngi dox ci kawam cadré na ko waaye mi ngi arrière ba léegi waaye li ma jaaxal mais Reug Reug bii di fuddu rek la lay fuddu nii rek mi ngi fuddu rek en tout cas loolu si mën di dégg naa ñoom ñaar ñu ngi déglu. ñu ngi noonu mbokk yi Reug Reug ak Boy Niang waaw la pression monte l'adrénaline monte émotif et cardiaque abstenez-vous waaw waaw ñu ngi noonu combat baa ngi noonu mbokk yi ñoom ñaar kenn mënut ñu ngi lay waatoo waaye xarit yi mbokk yi supporters yi. Fallou li ma ci jaaxal diggante Reug Reug ak Boy Niang ñoom ñaar kenn nangul dem. waaw kenn nangut a dem. nekk ngi taxaw di déglu sa morom. waaw Boy Niang ak Reug Reug waaw Reug Reug dafa commencé jaaxal Boy Niang waaw ndax Boy Niang daa bëgg ko bëri si seen combat mu ngi bëgg a yàgg waaw bëri leen mbër gaale waaw waaw mbër gaale bu guddee fooy fanaan kookoy Dudu Mbeng waaw waaw Doudou Ndiaye Mbeng waaw wayli la waaye ñoom ñaar ñu ngi noonu di lewaatoo ay ca bëri leen waa arbitre bi àtte war na combat bi waaw ñoom ñaar ku ne
da ngay jël avertissement waaw waaw sifflé woon na combat bi jël na avertissement rek jël na avertissement waaw ah waaw parce que mooy reculer Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi doon di la waatoo waaw attention mbokk yi cette fois-ci Reug Reug day dem wala waaw Boy Niang mu ngi koy déglu waaw Boy Niang mu ngi koy déglu seen combat bi léegi mu duré 5 minutes Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi noonu mbokk yi attention ñoom ñaar waaye li ma jaaxal ñoom ñaar kenn cokkaasagul kenn dóoragul kenn tibbagul suuf ñu ngi doon xaar boxe ci seen combat waaye ñu ngi doon xaar bëre ci seen combat Boy Niang ak Reug Reug waaw attention Boy Niang mu ngi dox di ko jige waaw attention Boy Niang ko cokkaas waaye Omar Kër Reug Reug bañ na replier wu taxawaat mbokk yi mbër gàlle su guddee fooy fanaan waaw heure bi géew lii rek ngay dégg moo tax jamono ji reporter yi ngay dégg ak ñaari tëggukati mbëri waaye ak waykat yi waaw yàgg na nag yàgg na arbitre bi sifflé woon na combat pour une 3e fois ci diggante Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar waaw Boy Niang ak Reug Reug ñu ngi lewaatoo waaw mbër gàlle bu guddee fooy fanaan waaw ñu ngi noonu mbokk yi di lewaatoo ñu ngi noonu mbokk yi attention Reug Reug ak Boy Niang cette fois-ci Boy Niang daa bëgg a dem wala Boy Niang dafa bëgg a dem waaw dafa yàgg combat bi da bëre leen waaw bàyyi leen seen yàpp ki te laale waaw laale baaxu góor la arbitre bi atte na combat bi ku ne waaw ñoom ñaar attention waaw 2-1 ci avertissement arbitre sifflé na combat bi